bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay def lu baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Bey moo ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi tey nag le vendredi 2 février ci atum 2024 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal course hippique bu Sénégal daal engagement yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal démb ca l'hôtel Ngor Diarama ki nga xam ne daal moom moo toogoon ci engagement yi doon amal loole ñu naan ko Dominique Abrisque borom Hawa en tout cas Dominique Abrisque moom gis nañ ne daal mi ngi def jéego yaa am solo ci engagement yi nga xam ne ñu ngi koy amal ca l'hôtel Ngor Diarama leen rek lañ ci gis daal mooy inconvénient mooy yéex a génn gi nga xam ne noonu ko doon nemmee ko ci semaine yi nga xam ne moom lañ génn waaye daal gis nañ ne démb daal engagement yi daal teel nañ ko distribuer mboolem ci groupe yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane fas muy panel yi en tout cas li wér te wóor moom gis nañ ñi nga xam ne ñoom ñoo di plein de 2 ans yi ñoom gis nañu 13 lañ di fukk ak ñett gis nañ ne 3 ans yi tamit gis nañu ñoom it 13 lañ di fukk ak ñett gis nañ ne groupe C bi ñoom 12 lañ di fukk ak ñaar gis nañ ne groupe B yi juróom ñett lañu ñoom dañoo wàññeeku gis nañ it groupe 1 bi daj dëpp gi ñoom it fukk lañu en tout cas li wér te wóor moom course la boo xam ne course bu neex a neex lay doon gis nañ ne moom écrit bi nga xam ne écrit bu mag la ñu gis ne moo remporté 4 titres ci at yi nga xam ne moom lañ gën 4 grand prix chef de l'état consécutif moom gis nañ ne écrit boobu gis nañ ne écrit boobu daal tey daal ñëwul wàlde si ci langue gi nga xam ne moom lañ war a amal ca benn dëkk ñaari gaar di keskaay ñenn ñi nag gis nañ ne ci panel yi gis nañ ne ñi ngi daal di yuuxu ci billets yi nga xam ne nee nañ dañ koy yokk c'est normal kenn du ko wàññi ndax billets yi war ko yokk bu yàgg-yàgg te gis nañ ne porte yi ci lañ war a mën a amee dara loo xam ne danañ ci mën a satisfaire yenn besoins yi en tout cas moom ñi nga xam ne ñoom ñooy kaas ay gone rek lañ ci nemmeeku ne ñoom ñooy kaas waaye mag ñi daal gis nañ ne moom ñoom ñëpp daal li nga xam ne moom lañ wax mooy président bi nga xam ne moo fi nekk di monsieur Lamine Diop son excellence moom daal ñëpp ñu ngi koy ñaanal jàmm suñu borom dolli ko jàmm ndax gis nañ ne daal lii nga xam ne moom lay doxal teg ci tànkam muy loo xam ne dëgg la di transparence di lu leer nañ ndax ñu ngi koy defandool ñoom ñëpp ñu ngi toogandoo sur place ñu ko àndandoo di ko defandoo amul genn yoon boo xam ne moom wéet na rek ne lii dama koy def lu dul daal dafa toogandoog ñi nga xam ne ñoom la ko war a àndal ci liggéey bi ñu waxandoo ko xàccandoo dóorandoo ba trouver terrain d'entente en tout cas li wér te wér moom course hippique bu Sénégal daal ñu ngi ciy nemmeeku ay jéego yoo xam ne jéego yu am solo la ñu ngi ciy nemmeeku ay taxawaay yoo xam ne taxawaay yu am solo la ndax gis na daal lépp daal lu ñuy waxtaane lépp ñëpp nag lu ne ku ne nga ci dañ ko war a péncoo waxtaane ko ba trouver terrain d'entente ci lañ nekk yàlla bu leen ci dara jëlee ñi ngi ñaanal ki nga xam ne mooy njilli di président Lamine Diop ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la associé ànd ak ñoom ci liggéey boobu di CNG bu course hippique bu Sénégal fii lañu yamandi bye bye bonne continuation à vous Dakar. jog nanu plein 2 ans yi jog nanu li la amateur yëpp yaakamti woon ku nekk ngi toog di saaf naar wante ab xacca ñëw si kanam lunju laa ilaha illallah nga xamante ni moo génn moom mooy façon nga xamante ni mooy Kancoli 2e position PSNza ni ko nañ dem ñu tourné fi nga xamante ni mooy tournalu professeur Sakhir Thiam wuti tournalu Koso Peex borom Peex wante nga xamante ni mooy PSNza génn na Koso Peex. PSNza génn na ba léegi PSNza moo nekk ci kanam PSNza moo génn ci kanam en deuxième position Kancoli oh attention am na am na jockey bu daanu waaye yàlla si yàlla def jàmm dafa daanu rek bëf wante PSNza ba léegi moo génn 3e position ki nga xamante ni moo fa ne moom mooy Misaan laa ilaha illallah fas wi nekk si kanam je passe bien Kancoli la laa ilaha illallah waaye 2e position Misaan moo fa ne 3e position nag nga xamante ni moo fa ne moom mooy façon nga xam mooy PSNza je passe bien Kancoli nag moom moo génn doomu Ring for Péage la Abdoulaye Dieye moom moo ko moom Abdoulaye Ndiaye Koso Peex Kancoli moo génn. Kancoli moo génn ba léegi Kancoli moo nekk en 2e première position Kancoli moo génn ba léegi Las Palmas Kancoli génn. Kancoli moo génn 200 mètres bi dina métti Kancoli Misaan PSNza Kancoli Misaan PSNza laa am na fas wu taar Kancoli taar na Kancoli génn na course bi Kancoli génn na course bi PSNza Misaan PSNza Misaan PSNza Misaan PSNza Misaan PSNza raw na première 2e Misaan 3e numéro 14 nekk Ndaxe Fall